أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم dina biñu santé yalla julli ci yonent bi sangu sangu yi di len xamane li ñu fi dajale tay ji moy joxe fartas yalla ak sunnas muhammad jaamu yalla bobu ñu fi dajale tay moy lan may jëm ji tok di ousenu ci am mom la ni may soxna soxna ci tok inshallah di soxna ji na la xolal duma ousenu neena tax neena taxul neena taxul neena keneen ku fi ñew dañ ko ko ba ma neena taxul duma sa kan sala wolé ci sa bop say ay liggey li na affaire bi nay ci la dom na ya ci askan mi chamin muy sama dom gi leila leila djuma leila ki la bëgg may sunu cham ah yow mom gaawal ñew sey si wétalima ay ñuko cham yow ta nga yabaté té ñi la yollni ci man dañoo yabaté la la wax wala fa sa fa la amati neena ben djuga sunu cham dina tak leila bappu bu ma def lolu ma la ko ñaan ngir yalla bappu say ay bi bama koy sey ak mom dama ko xamoo munuma la seddo ak keneen munuma seddo ak keneen man ak yaw la jeexna kan moy ousseynou tiam ben mbokk la ben demi pal ni bu xamantene ko gis ta faaw ak yow ni ma la xamé nga na la seek pa bama fi man jeune bi xalé bu jigen bi ndax bëgg na ndax lolu nit ñi dañ koy faté way lu am importance la ci ab sey yow mbagum ciima heure bi waral mu fekk sama metu jabar bu may neng dengal man lumay doye 10000 francs ousseynou tiam xaliss bi mo doyul wala ki la ko jox mo la doyul ki mako jox mamam sa antanuma niyam na niyam na fogg xol man sama café dubai la kay commandé ngien fi ta assalamu alaykum neelo ko bismillah assalamu alaykum awanyo na ne ko bismillah soldar du gol mai kali ba gi so ko yow soldar du gol mai anani ko bege ñongi ni dikal kon awa yaay awa yaay awa yaay ñuwal yaay sunu awa yaay sunu yaay awa yaay basu doxal xam nga lan la crédit ak connexion boy bi dama ko nopte day deug ci man yow khalil gewel nga doum gewel day bëgg lu bax lu civilisé war nga xol sa bop xol ndizu du digg ci ndizu j'ai même pas encore fini ma lune de miel mu ñu tax final la kay tak ay ñaaré rek da kay tak ben rek sambat ndjay layla chan yow lay waxa fam nga debon man xamatuma luma lay wax comment t'expliquer que man je veux pas de ce mariage tafa da nga fatte djuma sama nawla la ta bëgguma mu yapp ma gis lu suma la déggé da nga xoxi tafa dama lay ray ousseynou fi lañ la jox sa jabar même pas une semaine dara mo lo ko ci bo demé nga ni len ousseynou tiam néna day soppi polygamy bi def ko monogamy ndax djuma sénand bi bu ko na ray ak yal na nga dé xola di dié téndu lo sul andani ko bëgé ñoo ngi ni andani ko bëgé ñoo ngi xalé bi yéram nday ñoo ngi ni andani ko bëgé